asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat di leen delloo njukkal ci suivre bi nga xam ne yéen a ngi koy suivre programme yi di leen demande tamit ku ci seetaan vidéo nga gis ne am na solo nga gis koo xam ne war na ko intéressé te nga jàpp ne yëgu ko mun nga ko partage tamit kooku yëg ni vidéo yi ñu ngi koy def voilà professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la tey plante de la semaine day ñëw ci bougainvillier bougainvillier mu nekk xam naa tur bi moom su bëri duñ ko xam mais dinañ xam gàll fleur yu xonk yooyu ñuy sax ci kër yi dañ koy def ci miir yi voilà ñëpp nañ ko xamee noonu bëri na Sénégal kër yu bëri am na fa bëri sax seen tool yi dañ ko fay def des fois tamit ñu bëgg a xam nag moom ay njëriñam ci wàllum santé. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar bu baax a baax ci plante bi nga xam ne indi nga ko mu nekk plante bu bëri njëriñ keroog damay xool ba caag ma ne Pape daal indilaat nga ma problème parce que xam naa ni boo matul naa ci def gëstu parce que plante la boo xam ni comme ni nga ko waxee rek dafa bëri njëriñ te nit ñi utiliser wuñ ko man mi waxee yow bi ñu nekkee xale suñu kër am papa bi mu tabaxee kër waaw da ko ci defoon mooy fleur yooyu di génn ci mbedd mi noonu sàcc yi duñ tam miir waaw kay waaw dafa doon ci pays nag ay des années 80 des années 70 yooyu dégg naa dañu bëri dañ daan ñëw sax suñu kër gi boobu ñu ngi kër gaa ngi caare di seetaan si kër gi doon fleur yi yooyu mooy fleur yooyu amoon noonu léegi nag dafa bëri njëriñ Pape parce que dafa baax ci diabète ak insuline loolu mooy recommandé nag ñi nga xam ne dañoo amee diabète ñu def test bi ñu xool ko parce que c'est une plante la boo xam ni baax na ci trop xam naa mën naa ci gën a defaat samay recherche sax boobu ci diabète bi ak kii bi insuline bi surtout ñuy jël insuline donc da ci am njëriñ trop da koy leer naa ay documents yu bëri wane ni da koy faj donte kenn mënul utiliser garab yëpp nag mais ñi am diabète mën nañ koy di jël tuuti day nettoyer aussi yaram maanaam deru yaram maanaam ku koy naan garab la boo xam dañ koy naan donc dañ koy utiliser bon pour nit ñi xam parce que mooy li nga wax rek ñu bëri yaakaar ñu woon ni fleur rek lay jëriñ garabu fleur yi ci bëri Pape day faj pour ñu wax ko nit ñi ñu xam fleur yi nga xam ne garab la ce qu'on appelle les plantes à ornement nga xam ne ci kër yi lañ ko def di pour rafetal yu ci bëri dañuy faj du ma ne yëpp ay faj de waaye yu ci bëri dañuy faj donc bii nag da cee bokk donc gaaw na ci aussi cicatrisation maanaam loo xamante ni góom la wala dara pour mu cicatriser ko pour mu wéral ko plante boobu baax na ci trop li ñuy wax ay infection cutanée nga xam ne ci wàllu dermato nga xam ne ay picc wala heure ak yu demee noonu wala ñi nga xam dañuy amee acné ay picc kanam ak yooyu baax na ci aussi moom aussi day améliorer le système immunitaire doomu aadama mais aussi day améliorer le système respiratoire maanaam ñi nga xam ne dañu am problème mu dënn ak yooyu lépp loo xamante ni ci wàllu dënn lay jóge moom plante boobu baax na ci d'accord nga xam ne ci dënn beeg yooyu noonu da ciy joxe bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit dañu amee yaram bu ëpp obèse moom it baax na ci ñi nga xam ne dañu amee infertilité maanaam dañoo mënuñu am doom que ce soit infertilité masculine ou bien infertilité féminine maanaam góor goo xam am doom daf la jafe wala jigéen joo xam ne jël ëmb daf ko xaw a jafe moom it garab googu baax na ci bu baax a baax anti-inflammatoire la aussi mooy loo xamante ni anti-inflammatoire bu ñu ko waxee mooy loo xam ne day faj métti maanaam ñi nga xam ne dañu am tànk yu métti wala yu demee noonu lay wala yaram buy métti wala luy lépp loo xam ne métti la daf koy wàccee bu baax a baax mais aussi day réduire le taux de cholestérol ñi nga xam ne dañu amee cholestérol ci bu bari seen yaram moom it daf koy wàññi comme ni muy wàññee taux de sucre aussi sucre bu nekk ci yaram mooy diabète bi ñu waxoon aussi daf koy indi hypoglycémie wax nañ ni hypoglycémie bu am doole la maanaam suukar boo xam ne dafa yéeg mu koy wàccee lu ci gaaw la kon booy xool da nga naan ci li mu gën a spécial yi daal maanaam boo doon def recherche bi maanaam ci wàllu diabète nga koy gën a joxe ni lu ci am doole la mooy premier point waaw parce que dafay résistance à l'insuline donc kooku jar na defal ay recherche daal Pape dañ ci def ay recherche bu baax inchallah day dimbali nit ki aussi sur les infection urinaire maanaam ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox aussi daf ci baax ñi nga xam ne dañu am mooy saqat daanu saqat yu wow yooyu surtout wax nañ ni moom aussi boo ko amee baax na ci moom ñi nga xam ne dañu am les systèmes digestifs nga xam ne duñu lekkee du gaaw a rees wala yu demee noonu moom it baax na ci baax na aussi ci anti diarrhéique ñi nga xam ne dañu amee biir biy daw nga xam ne biir bi daw dafa leen a sonal par exemple mën nañ ko utiliser aussi baax na ci dina ko arrêté ñi nga xam dañu amee fièvre
yaram buy tàng baax na ci ñi nga xamante ne dañu amee problème mu cerveau aussi tuuti baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee hépatite aussi baax na ci donc garab gaa ngi bëgg a bëri njëriñ garab gën a bëgg te xool ni mu jegee rek ñu jegee waaw moo tax ma ne àddina daal nga lay jegee rek doo ko xam donc bu ko defee nag Pape yooyu lañ ci indi woon ci njariñ yi nga xamante ni moom xam nañ ko ci yi nga xamante ni moom daf koy saafara mais da ci utilisation bi nag moom ban partie ci garab bi la ñuy utiliser ak nan lañ koy waaw utilisation bi ñaari partie laa ci xam muy xob yi wala fleur bi ak fleur yi waaw fleur yi boo ci amee lu mat 15 fleurs à peu près waaw moom boo ko amee moom pour 1 litre d'eau bu dee xob yi une quinzaine vingtaine ba trentaine moom it moom ngay infuser pour 1 litre d'eau moo léegi bu fekkente ni fleurs yi am na mën nga jël fleur yi su fekkente ne période la boo xam ne amul fleur noonu xob rek la am mën nga jël fleur yi mais moom fleur la boo xam ne waaw moom fleur la boo xam ne tout temps day am fleur waaw donc fleur yi moo ëpp vertu que xob yi en général boo ko jëlee donc soo ko jëlee moom da nga koy infuser ci 1 litre d'eau soo ko infuser ci 1 litre d'eau après moom boo koy naan nag da ngay wut benn kuddu lem bu fekkente ni koo xam ne amul jabet la quoi waaw bu fekkente ni amoo jabet mën nga ci boole lem mais bu fekkee da nga am jabet mën nga bàyyi lem bi mais boo jëlee benn kudd benn kaasu ndékkikaay ba mu fees da ngay jël benn citron benn limon nga paccal ko ci jël benn kudd lem def ko ci yëngal yëngal ko ba mu jaxasoo nga naan ko léegi loolu ngay naan 2 fois par jour maximum nga ko def 3 fois par jour suba midi ngoon waaw su fekkee midi bi du la fekk sa kër nga ko jël suba par ngoon waaw bu ko defee noonu lay demee boo jëlee daal jël benn citron xar ko ci digg bi benn xar bi ngay jël pajal ko ci beneen xar bi nga denc ko ba koy defaraat jël nga benn cuillère lem def ko ci yëngal naan d'accord jeex na di ko répéter 2 fois par jour ou bien 3 fois par jour incha allah waaw loolu jàppandi na waaw ñu bañ ko négliger waaw jàppandi na koo xam da nga xam ko am dafa am jabet nga wax ko mu essayer ko kon professeur ñu ngi lay remercier di jox rendez-vous ñi ñëw suivre vidéo bii di ñëw nga xam di lañ ñëw ci huile essentielle de la semaine incha allah huile essentielle boo xam ne day am fi disponible nga wax ñu ay njëriñam ci wàllu wér-gu-yaram pour nit ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax incha allah jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji di wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam le ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca ñàkkuran foofee ca kër Ousmane Ndiaye